kan gi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. jërë ngeen jëf mbokk internet yi mbokk téléspectateurs yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare Mame Diane lañ jàkkaar lool borom Guédiawaye monument ñu jëm ci combat bu mag a mag Médoune diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 le lion de Guédiawaye nag wax dëgg yàlla am na loo xamante ne sañu ma ko wax ay Fawzey nekk ay Simba loolu sañu ma ko wax ndax liiru day sama waay di sama doomu ndey gis nga ko léegi day aj garde bi ndax nee na le 21 moo ko ñor doomu ndey Xaadim Njaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rani Fall maa ngi lay nuyu Lamine di nuyu Modou Diouf di nuyu waa Guédiawaye gépp bàyyiwuma kenn di nuyu champion yëpp bàyyiwuma kenn ngeen fekk ma fii ci Guédiawaye mooy mu fekk day ma fekk samay waaj a génn waaye nag wax fa mu ñore wax fa mu ñore man du ma talax yi wax di wax rek te wax ba ñorul damay nekk ba mu ñor ma doog kaa wax. maanaam yow doo yàq ceeb bu ñorut. du ma lekk ceeb bu ñorul tamit. mais nag non may ma tuuti Lamine du ma lekk ceeb bu ñorul Lamine. kon doo lekk maa nga foroxal. déedéet du ma lekk maa nga foroxal bokk maa ngi lekk maa nga foroxal Lamine yàlla na nu yàlla defal jàmm. amiin waay yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla na nu yàlla musal ci saytaane yàlla na nu yàlla musal saytaane yàlla na nu yàlla musal saytaane. amiin yàlla na nu yàlla musal ci làmmeñ ak cat. yàlla na nu yàlla musal ci làmmeñ ak cat. ak ndog. tabaski bi ñuy jëm yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina ku amagul xar yàlla na la yàlla may xar ku amagul xartum pombiteer soble yàlla na ko yàlla may yàlla na la yàlla may xar yàlla na la yàlla may pombiteer ak soble Lamine doole yemul Lamine doole yemul Lamine ñëpp bokkuñu yem nañu dimbalante te yàlla tax Lamine barki Serigne Saliou Mbacke Lamine man awma dara melu ma neen waaye man lu ma am dama koy bokk ak jaam ñi te jaam ñee ma koy jox ma koy delloowaat jaam ñi loolu mooy àdduna amul solo nañu dimbalante te yàlla tax maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal sama rakk ji Lac de Guiers 2 yàlla na ko yàlla defal jàmm fa mu nekk yàlla na tabaskee këram ajuma bi passé laa fa jóge waaw ma waxtaan ak moom sama yaram daw barki Serigne Saliou Mbacké sama yaram daw nañ ko jàppale te yàlla tax àdduna amul solo cat du wees nañ jàppale Lac de Guiers fa mu ne yàlla génne ko fa barki Cheikh Ahmadou Bamba Lac de Guiers su yoroon dërëm dina ko génne def fee mu nekk gënalu ko ña fa nekk foofu gënalu leen nañ jàppale Lac de Guiers te yàlla tax man loolu laay wax lan moo dawal nañ jàppale Lac de Guiers te yàlla tax lu dawal sa yaram bi nga demee bi nga jàkkaarloo moom. nañ jàppale Lac de Guiers te yàlla tax. liiru àdduna jarul liiru yaa ngi yàq suñu émission de liiru yaa ngi yàq suñu émission bi de liiru jaar liiru Lamine émission baa ngi yàqu de Lamine émission baa ngi yàqu de liiru dëgëral waaye yow tamit. loolu question dëgër sama yaram dafa daw trop nag mais. Madou. waaw am na yoo xam ne soo koy def yaakaar leen la billahi wallahi wa taala demewul la keroog damaa toog waxtaan ak moom. ndeysaan. waxtaan wu yàgg te sori. sama yaram daw jooy naa fa. billahi wala jooy naa ba gàddu dama yëkkati. ci prison bi. barke Cheikh Ahmadou Bamba. garde yi ñoo la yëkkati. billahi wallahi sama yaram moo daw. góor gu ne góor ga mën a doon. waa sigil. te catu wees. yàlla ñu ci yàlla mosal. billahi catu wees. waa sigil yàlla fa yàlla génn ñëpp ña fa nekk. bu soobee yàlla. ma doon la dëgg dafa wax ne barke Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Babacar ñëw yaakaar dërëm su ko dencoon xam nga ne dina ko joxe ndax génn fa mu nekk su amoon
la da ngeen taw dafa wax bu daw sama yaram. lan la wax. billaahi wallaahi wa taalaahi am na yoo xam ne du ma ko wax. nga wax ñu lim la wax. billaahi am na yoo xam ne du ma ko wax. lii fan la ñu ko diggoon. waaye gisuma kenn. ñu ko diggoon. gisuma kenn. papa ci moom mais da leen di woo sax mooy sax doo jot. ah. ñu jëloon engagement. barke Sëriñ Bamba Mbàkke. papaam nee na am yoo xam ne da leen di woo sax du ko jël. lii ana ñoom Mame Boye Diao. très bien foofu laay ñëw. ana ñoom xaas. may ma tuuti ci Mame Boye Diao laay ñëw. Mame Boye Diao dama koy ñaan te yàlla tax moom moo taxawoon ne yaayu Lac de Guiers moo ko dénk Lac de Guiers moo ko waxoon at lu mënta demee at lu ko Lac de Guiers mën a def dama ko ñaan ci njëkk ak teraanga mu jàppale Lac de Guiers te yàlla tax Mame Boye Diao waaw doo du loolu xam moog Lac de Guiers dañoo am lu ñu jaar ba ñuy ñaanal Lac de Guiers jabar ma nga foon man maa nga foon man kay yàgg naa gis loolu. moom Boye Diao moo taxawoon wax ne yaayu Lac de Guiers moo ko dénk Lac de Guiers yaayu Lac de Guiers mi ngi ci dëgg waaye Mame Boye xoolal ci yaayu Lac de Guiers. yaayu Lac de Guiers mi ngi ci dëgg da ko jàppale te yàlla tax Mame Boye jàppaleel kii. barke Sëriñ Bamba da ko jàppale te yàlla tax Diao. li ci des bëreetul na jàppale Lac de Guiers waaye Bada Diao. billaahi wallaahi na jàppale Lac de Guiers Mame Boye Diao ndax moog Lac de Guiers ak nu mu demee seen diggante xaw ma nekk seen diggante man xaw ma yàlla rek a xam waaye na ko jàppale te yàlla tax maa ko ñaan mais Bada Diao yaa ngi ñuy dégg. man maa ko ñaan loolu keroog sama yaram dafa daw mais Lac de Guiers dafa daw loolu sama yaram keroog ñaataa ci des affaire bi. barke Sëriñ Saliou Mbacké Lac de Guiers dafa daw loolu sama yaram ah wax dëgg yàlla. suñu émission bi day yàqu tey. jooy rek. barke Sëriñ Saliou Mbacké billaahi wallaahi taalaa ana kii ana xaas. natt du wees cat du wees sëñ kii Rahma tamit ñooñu ñëpp xanaa yëguñu ko. cat du wees natt du wees xam nga léeg-léeg day am yoo xam ne koy def sax ni yàgg na ay triche la wala dara billaahi wallaahi wa taala tere boo fekkee fee Lac de Guiers sama yaram dafa daw ay waay ngir yàlla rasulullah da jàppale Lac de Guiers te yàlla tax ay waay dañ ko jàppale Lac de Guiers dencul dërëm billaahi wallaahi wa taala ginal na ma ci barkeb doomam dërëm bu gën a ndaw Lac de Guiers denc ko lii nag ku xamul rek xamul ku xamul cat du wees cat du wees. cat du wees lii du coobareem nan ko jàppale te yàlla tax nattu la. nan ko jàppale te yàlla tax loolu rek lay ñaan ñaataa ci des ñaataa ci des. ay 21 millions rek moo ci des 21 yow loo denc yow lan nga denc. Lamine su ma ko yoroon tey barke Cheikh Ahmadou Bamba su ma ko yoroon kenn du ma ko wax Lamine man soxoruma sa xol yaatu na maa la xam. Lamine man soxoruma xam naa la. barke Cheikh Ahmadou Bamba su ma ko yoroon kenn du ma ko wax mais ñaata nga yor laa wax. man yéenuma kenn bon ma ñàkk sama ndey ak sama baay yéenuma kenn bon nit ñee ma yéenu bon waaye man yéenuma kenn bon non kenn yéene wala sax lu bon yow. yow sax yow xaritu réew nga kenn bañu. ay da jàppale Lac de Guiers keroog sama yaram dama daw ay da nga jàppale mais wol Baye Bamba ak yow kay da ngaa génn rek woo ma. Baye Bamba Lamine keroog bi ma génnee foofu man nga woo. barke Sëriñ Saliou Mbacké dama xam ne su ma waxoon liiru jooy yi xoolal jooy yi fajul lu bari quoi liiru xool bay jeex bàyyi ko. yàlla baax na nañ ko jàppale rek nañ ko mënul jàppale barke Sëriñ Saliou dina baax Mbacké dina génn léegi. Lamine xam nga léeg-léeg da ngay dem léegi yaakaar ne dara la léegi liiru waaw da ngay wax nag da ngay siggi doon na léegi nañ jàppale Lac de Guiers dinañ ko jàppale bu soob yàlla jàmm rek lay am bu soob yàlla waaw. yéene wu ma fee kenn yéene wu ma ko kenn kenn waru ko yéene kenn. kenn yéene wu ko kenn waaye Lac de Guiers su keroog ba ma jàkkaarloo moom waaw garde yi ñoo mu ci yëkkati garde yi. ñoo mu ci yëkkati man ndeysaan góor gu ne góor ga mën a doon sa rakk la man wax la loolee sama diggante ak Lac de Guiers sa deret wax la la loolee sa deret la. man sama rakk la lii rek laa mën a def su ma yoroon barke Serigne Saliou Mbacké dafa fanaan liiru loolu ñëpp xam nañ ko yow boo yoroon xaalis xam nga ne. nan jàppale Lac de Guiers te yàlla tax adduna amul solo lu mu denc laa nga xam lu mu denc laaj ko. nan jàppale Lac de Guiers te yàlla tax mënul liiru dencu liiru mënul nan jàppale Lac de Guiers mënul nan ko jàppale ndeysaan fee mu nekk ne barke Cheikh Ahmadou Bamba billahi wallahi wa taalaahi oh ma ne keroog mënul sama yaram dafa daw bi nga ko
ko gisee ci bi la dëggeer ni tëll. nga jàkkaarloo moom ci verre yi. ñëw ci parloir yi nga yor téléphone jàkkaarloo moom ci verre yi. fekkee yéen wu fa kenn. ndeysaan. wallaahi. ña fa nekk ñëpp yàlla nañ kenn. sama rakk ya fa nekk yëpp yàlla nañ kenn. amiin amiin. waaye daal waaye nag jàppale la te yàlla tax keroog dafa wax bu taw sama yaram. mu ni lan. liiru sànq ba léegi. xam nga nit ñi lu mu wax. dañoo yàggal la rek dafa dee ci xaalis. waaw am na ñuy wax dafa denc. billaahi la wallaahi wa taalaahi la dëgg dencul dërëm bu gën a ndaw denc ko Lamine la dëgg nan lay dencee dërëm ñu koy téye fee ndax bor Lamine fee neexul la dëgg am na lu mu liggéey ci réew mi la dëgg am na lu mu liggéey ci réew mi nan ko jàppale nan def te yàlla tax ku ko mën a tëggal làmb nañ ko tëggal moom bañul nga lebal ko sax ay waaye di ngir yàlla nañ ko dimbali te yàlla tax mais 21 yi su ma tee rek ñu bàyyi ko. non dañuy ñaan su sës dañuy ñaan ndax suñu fayee am nañ droit ñaan waaw. am nañ droit ñaan ñun xëccoowuñu liberté provisoire. voilà waaye noonu xaalis bi mat rek nañ ko dimbali te yàlla tax loolu lay ñaan man macha allah. nañ jàppale la dëgg yàlla ko fa yàlla génne. Mame Boye Diao la dëggeer waaw jaaw de moo ci gën a yéeg. non Mame Boye Diao dafa am lu mu waxoon dafa ne yaayu la dëggeer boo ko dénk la dëggeer dëggeer waaw loolu de. ak nu mu mënta demee seen diggante xawma yàlla rek a xam seen diggante waaye na ci xool yàlla ak yaayam ja dem léeru natt bi bu jeexee dina génn ci kàttanu yàlla. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla yàlla na ko yàlla def. yàlla na ko yàlla génne macha allah yàlla na ko yàlla génne amiin yaa rabbi. ak ña fa nekk ñëpp amiin ak ñoom may xale yëpp yàlla leen yàlla génne ñëpp tout amiin. ak reliquat Balla Gaye bi nag. ñëpp dañ ko jàppale te yàlla tax wuyul Médoune. Lamine kii dafay fo day kaf day waaye man li may wax sama xol laa ko jëlee dañ jàppale la da gee te yàlla tax léeg-léeg nag nga wax nga dégg ku nekk di waxee neneen ak a gisee neneen waaye man yàlla moo tax may wax yàlla moo tax may def man li ma def rek laa war a def mooy sama cër ndax samay rakk la ñoom ñëpp lu ne dégg naa ko waaw liiru nag. non lu ne dégg naa ko sama non dama lay wax non dama sama lu ne dégg naa ko sama diggante am na ñoo xam dañ naan sa bëggoo ko. waaw billahi wallahi yoo xam ne loolu naa ci dara. non man loolu moom dégg naa ko moom. liiru bëggul la dégg. barke Serigne Saliou Mbacke lu ne dégg naa ko te pourtant sakaaju ma dem seeti ko ndeysaan. lu ne dégg naa ko waaye dañ ko jàppale te yàlla tax ndeysaan xol bu rafet la yor ndeysaan. liiru. ci bàyyi jéem liiru nattu la rek. bàyyi jéem ndaw ak Balla. ah. ma ne bàyyi jéem ndaw ak Balla yaa leen xol. ndeysaan. bàyyi jéem ndaw ak Balla. liiru di nga gis nit ku baax. ci bàyyi ku ñëw génn ku ñëw 21 millions. bàyyi aada gorob Modou Lo. ndeysaan. bàyyi Lamine muy waaj a ñëw. liiru sa émission mu ngi yàqu de. non Madoune dama bëgg ñu jàppale la dëgg te waaye yàlla dinañ ko tax jàppale dinañ ko jàppale. ndax keroog suma yaram dafa daw Madoune dañoo waxtaan lu yàgg lim la wax laa bëgg a xam. ko xamul nag xamul noonu nee na ko comme nu mu neex waaye neex na ko jëlee nu mu neex waaye na ko jëlee maanaam lim la wax. waaye nan def te yàlla tax te Lim la wax. dimbalante te yàlla tax lim la wax foog nga wax ñu ko. wala tey ko mën a tëggal làmb nga tëggal ko làmb ana Mansour Ba. maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ana kii Baye Ndiaye. Baye Ndiaye ñoom ñëpp nan jàppale la dëgg ak ñoom Makan magan waaye ñi mel ngay woo jël nañ la wala jëluñu la. nan jàppale la dëgg te yàlla tax man loolu rek laay wax aw ma teel lu baax Mame Boye Diao maa ngi lay woo Kor Ndiak Babacar. kon Babacar Ndiak maa ngi koy ziar di leen woo ñoom ñëpp nan jàppale la dëgg ba ci masata ñoom ñëpp nan ko jàppale ah jege woon na Master ndeysaan. nijaay papaam la léppam la waaw jege woon na Master. nan ko jàppale loolu rek laa am lu may wax merci. di fal sëñ bi dañuy sëñ Fallou Ndiaye Rahma bu baax di ko ñaan moom it lu mu ci mën mu def ko sëñ Fallou Ndiaye Rahma waaw kuy ko sëñ Cissé sëñ Babacar am na lu ma wax kan sëñ Cissé ci lag. non waaw ci la dëggeer am na lu ma wax sëñ Cissé ah dalal na sa xel. am na lu ma wax ah alhamdulilah. nan jàppale la dëggeer te yàlla tax ok. non sëñ si leneen nag loolu am na solo yàlla ko fa yàlla jëlee. waaw Mame Boye Diao daal maa ngi koy woo am na solo waaw. bu baax a baax mu jàppale la dëggeer ak nu mënta demee rek mais nag Mame Boye Diao opposant la kat. non du question opposant léegi liiru jërëjëf loolu am na solo nañ dem ci leneen ndax yow liiru dëgg la nit ku baax nga ku xorom leer nga mais dafa am yoo xamante ne yow ndekete li may ànd ak yow yëpp dëgg moo koy nëbbu liiru jaan Lamine melul ay nit bu ñu ànd dañuy ànd ci dëgg Lamine dafa am lu Xaadim Njaay wax démb waaw. nee na kii jabaram day naan ay protéine te
te kii bu ma ko waxoon ma ne ko bàyyi sa jabar ji naan ay protéine. Lamine sama jabar collagène lay naan. ah bii jógee Amérique. collagène man maa koy indil collagène la sama jabar di naan. joxoon nga ma ci ñaari po. voilà sama jabar collagène lay naan kooku dafa ñàkk jom amul fulla amul fayda paa bu toll ni moom taxaw di wax ay nuisette loolu war na ko. na seet ci ay doomam xam ni kilifa la na seet ci ay doomam xam ni kilifa la dafa yor ay doom yu mag yorul ay doom yu ndaw amul fulla amul fayda ñàkk na fulla ñàkk na fayda. jooy na ba baat bi dee. Lamine wax dafay rafet moom dafa am ay doom te doom yooyu ay doom yu mag lanu ay say doom say nawle lanu waroo taxaw naan ay ay nuisette. dugal na quatrième. comprendre ay nuisette waru ko wax taxaw naan ay sangu moom nan lay sangoo looloo ma jaaxal. wérul billaahi dafa yaakaar dafa wérul barke Serigne Saliou Mbacké suy sangu ay mbuus ak ay kawas ak lay jël takk ko ci tànk bi. mais daa feebar. waaw kon nag dafa am yoo xam ne waru ko. yaa wax sànq natt du wees. waaw natt du wees waaye dafa am yoo xam ne waru ko moom kilifa la. dégg naa li muy wax yépp nag. mais nee na yow sa jabar day naan protéine. barke Cheikh Ahmadou Bamba sama jabar collagène lay jël man maa ko doon indi collagène yi. nee na ñeeb bi garabu ñeeb bi. Lamine misale. Lamine am na yoo xam ne waru ko jabaram jéemu ba tàggool nawleem la am na yoo xam ne waru koo wax. yaa ngi dugg ci non amul dugg ci vie privée ci moom dafa am yoo xam ne ay doom ay nawleem lan ay doom ay kilifaam lan. mais sa yoon comprendre non sama yoon fukk juróom-ñett la. dafa am yoo xam ne waru ko. sa bopp sama xool dafa am yoo xam ne waru ko dafa ñàkk fayda. lijjanti sa waa kër. may la man sama kër laa lii sama kër dangaa mës a toog may dox sama vie privée ci mbedd mi. mais lijjanti damaa mës a dégg may wax sama vie privée kër ci mbedd mi. lijjanti géej dama lay wax sama xolal lijjanti géej moo tax ma koy dal li ma koy dal dama mës a wax sama vie privée sa kër man ci mbedd mi. ba mu taxaw moom di wax vie privée bi ci mbedd mi. am na lu mu la xamal de. lu ma xamal na génn wax ko dafa ñàkk fayda amul fulla amul fayda ay doom ay nawleem lanu ah. nga la la am jabar rek di taxaw di wax ay wax yu ñaaw naan ay nuisette musuma dégg wala yeeg xawma groupe bébé papa non dafa am yoo xam dafa ñaaw. mais bu xare ngeen am ay doom yu mag. mais buñ ko bu dee xaran kay ñu yee. non. mais ku takk sa seytaane mu kay. waaye ban seytaane la takk. seytaane la takk. kee mu tàggool ku baax la te ni mu def ba kooku dem su ko defee kii du fi yàgg. barke Serigne Saliou Mbacké su ko defee fii kooku ku may la na mu def ba kooku dem su ko defee kii du yàgg te sëy bi du yàgg. yow bàyyi li ngay wax. ndax li muy nëbbu daa bari. liiru te kii moo ñàkk fayda dëgg kii moo ñàkk fayda nan lay taxawee di wax ay paa bu toll moom mën ay nuisette na rus ay doomam neen ay doom dañ ko bàyyeeguñ ko sax day door bàyyeeguñ ko day door vie privée am la lijjanti sa bopp amul lijjanti sa bopp dafa am yoo xam dafa rafetul kii dafa ñàkk fayda waaye dafa fuuy lu ko fuyal bàyyi Bamba ak Rasul moom ko defaral këram gi léegi di ko jàppale moo tax mu fuuy waaye non dafa am yoo xam dafa rafetul bàyyi Bamba ak Rasul dimbali na ko takkal na ko jabar léegi nag kooku moom na ko wax mu wax di def yëfi kilifa di wax waxi kilifa waaye taxaw di wax ay wax yu ñaaw non daf ma metti daf ma metti non daf ma metti daf ma metti dafa am yoo xam dafa ñaaw dafa ñàkk fayda te moom wérul wér na barke Serigne Fallou Mbacké wérul mi ngi dox léegi nag waaye ñëw dimbali ma nga am mi ngi dox kii gisoo ko mu yor beeke non doo koy sa waaye yow dafa yor be nag waaye yu beeke yéen a tax su ñëwee rek teg beeke waaye beeke lay doxee baaraam yi ci moom dañ ko këtt na sant yàlla ba këttuñu ci kaw la gaay noonu kët astaghfirullah na sant yàlla yéene ko jàmm amul yéene ko jàmm yéenewuma ko lu bon waaye dama bëgg muy rafetal kàddoom baaraam yi si boobu lañ kët yow est-ce que yaa ngi rafetal say kàddu ma baaraam yi nañ ko kët yow yaa ngi rafetal say kàddu man maa ngi koy rafetal fukki kawas ak juróom-ñett lay sol moo tax fu mu summee daal day xëñ xunn man bi ma ko fekkee woon hôpital ba fële kenn mënut a nekk ci moom dong moo nekk ca hôpital ba saal ba ndax tànk bu xeeñ ba pare muy bëgg a rey wax ju bari ak wax ju ñaaw na ko bàyyi temps yi làmb ji ñu ngi yàqante rek comprendre nga na bàyyi wax bu ñaaw baaxul amirul wax bu ñaaw na ko bàyyi wax bu ñaaw baaxul te nag gis nga ma xamal la benn affaire combat bii ñu jëm le 21 waaw si lay déggee musibaam
lu ci yoonam. bii la xanaa déggoo li max. moom du yow yaay bawal bawal moom du bawal bawal. moom déggoo li max. nee na Tapha Tine la faral moo xam am na ci benn droit su ko neexee far waaye sama rakk mooy bu wéyu ma ko mu tudd ko 1 centimètre. su ko waxee lu mu ko mos a wax caaro yi laa koy fekk. caaro yi de rëg-rëg fa. barki Serigne Saliou Mbacké. caaro yi laa ko fekk duma ko ba mu bëgg a réglé. waaw caaro yi de rëg-rëg fa moom. ba pare dëgg tànk bi teg ci. non. barki Serigne Bamba Mbacké tànk bi laay dëgg. non te tànk bi soo ko dëggee day dee. nga ne le 21 kafoo ci. barki kafuma ci réew ma ci muy Jean muy Paul ku ci wax loo ci warta wax wala nga def ci loo ci warta di nga dégg sa musiba barki Serigne Fallou Mbacké. yow da ngaa yor goon yow. billaahi wallaahi wa taala yor naa goon. mais est-ce que am nga kayit. am na ay kayit samay goon dafa walaa bal ay kayit laa yor. yore kayit est-ce que am nga tax na nga. ma ne la tiré ci kaw nit ñi. ma ne la ma xale combat bi ku ci wax loo ci warta wax man nga koy jëflanteel. ana Père Diaw. mi ngi fi maa ngi koy nuyu mi ngi ci jàmm sunu kilifa la. kan ñun géej way jàmm moom fu ma fi am. fekkee da ngeen yàkkamti coow am fi. kan non ki lu tax non lan moo tax nga naan ma ana Père Diaw man ngay wax man. non ma dul mii naan ma ana Père Diaw Père Diaw mi ngi fi. maa ngi koy nuyu sunu kilifa la. sunu kilifa la maa ngi koy nuyu. ñun jàmm fii jàmm moo fi am dañoo jëm ci ay bis. xuloowunu xeexuñu ŋaayoowunu. waaw dama lay wax rek xuloowunu xeexuñu ŋaayoowunu. mais lan mooy problème mu Médoune. saytaana la. Médoune Diouf saytaana la. ana kii saytaane la. ana Lamine Golo mu ngi ci staff bi ba léegi. kan. Lamine mi ngi fi waaw. mu ngi ci entraînement kii. mi ngi fi daal mi ngi fi gis nga ma xamal la benn affaire xuloowunu xeexu ñun ñëpp jàmm lañ seex. yàlla nañu yàlla defal jàmm. Mbaye Gouye Gui ak Moussa Ndoye le 27 la juillet. sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci lu sama yoon lan moo sama yoon nekku ci man Guédiawaye laa dëkk Guédiawaye laa am. man couleur Guédiawaye laay défendre Guédiawaye laa dëkk. couleur Guédiawaye laay défendre. Mbaye Gouye Gui dafay am kër. sama yoon nekku ci su amee kër sama yoon nekku ci moo xam sama yoon nekku ci lu sama yoon. sama yoon nekku ci moom wàll kii la. sama yoon nekku ci daw làqu la xawuma sama yoon nekku ci moom lijjantiwuma ko tant que tëj na làmmeñam fi mu ne waxatul awma lu may wax ci moom sama yoon nekku ci moom lijjantiwuma ko sama yoon nekku ci moom lijjantiwuma ko sama yoon nekku ci combat lu sama yoon ci combat lan laa seq moom dama kaa faral wala lan la ba sama yoon di nekk ci combat sama yoon nekkul ci combat man Guédiawaye moo ma ñor Guédiawaye la am samay rakk ma ñor. ku bëgg Guédiawaye. ma bëgg la. ku ko bëggul yaa xam sa affaire la. ku dëkk Guédiawaye. waaye yow déggul ma ku dëkk Guédiawaye te bëggoo Guédiawaye tam yaa xam. non ku dëkk Guédiawaye nga bëgg ko. ku dëkk Guédiawaye te bëgg Guédiawaye laa wax. dafay am ñu dugg. non dafa laaj ma wax ko. xaw ma damaa gis mbër mu fi dëkk ba pare mu koy xeex. muy kan laa xeex ban mbër moo fi dëkk ma koy xeex. Lac Rose. non xeexuma ko sama rakk la doon daje sama doom la doon dajal Lac Rose suma rakk la. làmb la woon rek ba mu jeexee jeex na booy bu ma jox cër la booy bu yaru la champion la su dëkkee Guédiawaye te adhéré wul Guédiawaye nag. Lac Rose su dëkkee Guédiawaye di yeewoo Guédiawaye adhéré wul Guédiawaye yow laay wax la adhéré wul Guédiawaye laa la wax. waaw dina adhéré. waaw dama lay wax na adhéré Guédiawaye. su adhéré xam ne lépp dëgg la. écurie fu ko neexee sax na formé écurie boppam biir Guédiawaye. loo koy tuddee kon écurie. kan ba booba àggagun ca xale bu yaru la sama doom rek la woon bëreel te man Guédiawaye laa am Guédiawaye laa ci trop. mais am na tur boo ma joxoon ci écurie bi. ma ne la déggoo li ma la wax man li ma la wax sa clair nëbbu ma ko làquma ko su adhéré Guédiawaye mu xam lépp dëgg la man Guédiawaye laa am Guédiawaye laay tiitaroo. est-ce que doo wut école de lutte kon. maye la dégg man li ma la wax leer na de man jaru may ubbi école de lutte ndax Guédiawaye ci moom xale yépp samay rakk lan ñii samay doom lan jox ma bopp di ñaanal guy gi combat bi mu jëm la 30 am na yàlla na ko yàlla may ndam mi ngi préparé te guy gi yabuñu xam na li koy xaar xam na li koy xaar xam na li koy xaar am na ñu yéen seen socc toog di ko xaar xam na li koy xaar waaw daam ñu ko yéene defet non dama ne la am nañu yéen seen socc toog di ko xaar moom doful jën a jàpp ko ñooñu fan lañ dëkk non dama lay wax rek fii ñëpp koo gis am nañu la bëgg am nañu la bañ fan yële paase am na ay booy yu génn fii di ko tooñ ba mu jub police mu yóbbu leen police comprendre nga kon nag loolu moo tax mu war a rey boppam préparé comprendre nga yàlla may ñu ndam ci combat bi mu jëm liiru waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko ndam lu rëy ndax pare defal ndànk ma ñëw jour boobu kii gàkku 2 tamit da ciy bëre di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ndigal da ciy bëre di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ah papa booy jinne majj da ciy bëre yàlla neen yàlla defal jàmm mais Guédiawaye bari nañ mbër nag kaar sa gatu gémmiñ bu ñu catu kaar sa gatu gémmiñ victoire yi ëpp tamit kaar sa gatu gémmiñ bu leen ñu catu le 21 suñu jógee le 30 bi jëm le 21 daan Sadji gi Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla defal jàmm ku yóbbu ne ku jàkk te bañ koo piis
nga ne ku ne war ko jàkk ku yabu ne ko jàkk te bañ koo piis muy Balla gisuñu la de Gaye gisuñu la de maye la ku yabu ne ko jàkk te bañ koo piis est-ce que doo sumi verre yi ñu Balla Gaye mooy lambu su bëree mu neex su feccee mu neex Tapha Tine su mooy tuusee lan mu neex Tapha Tine mooy sama lan yoon nekku ci xaw ma lu mu doon Balla Gaye 2 laa wax sama rakk laa wax am naa pied droit yàlla na ko yàlla defal jàmm suñu bis bu nu ñëm yàlla nanu yàlla may ndam sedd guy ku ciy xaar leen yàlla boo ko gis ok bañu ma ci daw ma ci saala yaay ndeer Coppati. bañu ma ci dara bañu ma ci coppati waaw coppati Sambay Naar barki Sëriñ Fallu Mbàkke bañu ma ci coppati Sambay Naar wala bañu ma ci coppati Sambay Naar bañu ma ko ci te nga ko cee bañ bañu ma ko ci bañu ma ko ci bis bi daf maa ñor Lamb maa am ji- fu ma teg bis bi waa léegi lamb ji temps yi daa bëri coow Xoolal. sa gis-gis yow lamb ji lañ bëre coow nañ jàppale xale yi te xale yi nekk ci lamb ji dañuy liggéey nañ jàppale xale yi nañ jàppale xale yi mag ñi nañ yërëm xale yi mag ñi nañ yërëm xale yi te jàppale xale yi mbir nangu du sori coow la non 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 dama lay jox exemple dama lay wax may la nañ yërëm xale yi am na ñoo xam ne nag moom du ma wax seeni wax ñooñal la muy kooku kan chaque jour gis nga soo wëree di chaque jour ngay wax di wax di wax chaque jour di nga wax di wax di wax di wax ah di nga toog sax waxoo lu garaaw sax ñu yokkal la say wax ndax xam nga lu tax waxkat nga ci mbir ak càmbar ci mbir ak càmbar moo tax wax fa mu ñoree jaay laalo fa mu ñoree fa core ji ñore fa cere ja ñoree am na yoo xam dafa rafetul sooy wër di wax di wax di wax dangeen xëy ba waxal la loo xam ne sax mën na ñàkk ni xañ na wax am na noo ko doon wax bu rafet nga ci jublu woon wala lu rafet nga ci jublu woon ah ñu waxee ko neen ndax da ngay wër di duul di dajale rek ah di duul di dajale rek mën nañ laa wax ba waxal la loo xam ne sax waxoo ko yarul mën nañ laa wax ba waxal la loo waxul nit ki da ngay téye sa tànk di am dignité sa bopp Lamine man kan nga gis mu yab ma ci làmb ci dama lay laaj kan nga gis mu yab ma ci làmb Lamine man lambar la ma fenn sama xulubaat laa toog kenn yabu ma mais gis naa ñoo ragal waaw dama lay wax man ku kan laay ragal ku yàlla bind Lamine ku yàlla bind nekk ci suuf si man ma koy ragal man amul mbindeef mooy peur peuruma mbindeef la poussé di dimanche dimbali ma handicapé boobu lan laay ragal ci moom kooku di handicapé tànkam bu xeeñ boobu nga am ay dankoor gis nga Lamine dégg nga li ma la wax gis nga soo toogee fa nga war a toog yem fa nga war a yem wax la nga war a wax lu wot a wax sa yoon nekku ca kenn doone la kaay yaa wax wala kenn doone la kaay yaa def waaye fu nekk nga lambar-lambari c'est interpersonnel di wër di duur rek di dajale di nga non dañuy waxtaan non dañuy waxtaan comme doo def sax ñu ne yaa def mais man nga waaw dama lay wax doo def sax su boobaa ñu ne yaa def kon nag nit da ngay téye sa tànk téye sa làmmiñ xam na ngay waxee xam na ngay defee ah di wër tey nga yendu fee suba nga fanaan fee ginnaaw suba nga demaat fële su ginnaaw suba nga cuuc fee dem añee fee ginnaaw suba nga reeree fee ginnaaw suba nga ndékkee wat fële xam nga di wër di wax rek ah deen la waxal sax loo waxul deen la def sax loo waxul dégg naa yaa ngi da ngay diiñ sa bopp am fulla am fayda ñu respecté la dégg naa da ngay jaay xar taalibe Cheikh nee na am nga juróomi xar yu ñu la may sama doom la garaaw daa amagul xar te maa koy jox xar chaque année looloo tax dafa bëgg xar mais kontaan nañ ci yow Lamine dafal ndànk yàlla na nu yàlla defal jàmm xale yi am combat Guédiawaye yàlla na leen yàlla may ndam nuyu sa xarit yi Asi Pambaay am na combat yàlla na ko yàlla defal jàmm la 30 xale yi ñooy bëre yàlla na leen yàlla defal jàmm la 21 boobu tamit Mathieu si lay bëre la 21 boobu si Balla Gaye jour combat Balla Gaye si la Mathieu di bëre yàlla na ko yàlla defal jàmm te may ko ndam xale yi am combat Guédiawaye ñaabu ndaw may ndam ñaabu ndaw moom it après su Balla Gaye bëre ba di ko ñaanal dégg nga ko ama neex wax waaw kan ama neex non ama neex da koy jéem a nguus rek waaye booy bi booy banli yàlla doful jën a jàpp yabuñu xam na li koy xaar ama neex nee na bu takkoon ma ne xale nee na Sa Thiès ko tax a jóg xale du juum juumaat ama neex nee na xale du juum juumaat mais ama neex mi Sa Thiès tax a jóg na waaw na nekk ba génn ci ñaabu ndaw ama neex na nekk ba génn ci ñaabu ndaw waa caat Daara Fall mi ngi fii ay caat njuuma ay caat yàlla na ko yàlla defal jàmm te musal ko ci cat njuuma xale la te daa nekk si yoon yàlla na ko yàlla musal cot na ko gars yi may sens nag tàllal ko loxo mu ñëw caat sama doom Jackson mais caat nee na caatu yaraax la soxla caatu kii Yoof la soxla kan caat Daara Fall waxula ko waxula ko ah waxula ko waxula ko caat xale la waxula ko caat waxula ko déedéet taxawul déedéet du taxaw du taxaw lu tax da du taxaw da du taxaw du taxaw du taxaw gis nga ma xamal la benn affaire léegi dañu yéenante jàmm la wax ci Birima ak Diène Kaïré combat la combat la Birima ak Modou Anta combat la combat bu neex combat la
ba ci Coins. Birima ak vainqueur Sokh ak Mama Lamine ki daan foofu. ah Birima am na fu mu jaar ak Sokh ba noppi nag. mais waaw mais du ci dara. non bàyyi ko mu xool feneen. kontaan nañu. non bàyyi ko mu xool defal ndànk. di nuyu moo Ndiaye directeur Série Madeleine di ko nuyu. di nuyu Mafal Baye Fall mag Ablaye Sarr sama rak sama xarit kii borom Kolda. Mansour Kassé maa ngi koy nuyu. bu Modou Lo Mansour Kassé maa ngi koy nuyu bu baax. damay wut tuuti rek Mansour Kassé. Afia Mor Ndiaye. ak sa waa ji Abdou Tall bu xarañ loo. Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy nuyu bu baax. ak kii nu mu tudd. Jili Fësën maa ngi koy nuyu bu baax a baax Jili Fësën maa ngi koy nuyu bu baax. daf may sànce waaw daf may sànce rek Jili moom daf may sànce rek. bi nga xamee Jili ba léegi nag da ngay sànce. waaw non Jili sama waay la Jili sama waay la maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di nuyu Abi jigéenu Balla bàjjenu Balla ak Xadi bu Balla maa ngi koy nuyu Xadi bu Balla. mais nuyu sa copain Fallou Fall Touba maa ngi koy nuyu bu baax a baax Fall Touba di nuyu kii nu mu tudd borom kii nu mu tudd sama waaja ca Saloum kan Mohamed Niass ca Saloum maa ngi koy nuyu di nuyu waa Saloum gépp di nuyu Guèye Ndiaye sama rakk ji maa ngi koy nuyu Guèye Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax. mais am na ko nuyu de. waaw di nuyu Mati Séri Carter Mati Séri Carter maa ngi koy nuyu di nuyu waa États-Unis gépp waa 116. am na ko nuyu de ñoom Rasil ñoom Boos kan la. kan la. sa waaja sa kan ci. Karim Wade. waaw maa ngi koy nuyu Lamine. yàlla na nu yàlla defal jàmm. yàlla na nu yàlla defal jàmm. Lamine réew mi yàlla na fi jàmm sax. ñi amagul xar yàlla na yàlla may xar. Lamine maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama rakk ji Youssou Ndoye dafa benn affaire bu ma marqué yi Lamine. ndeysaan di def ay social. am daara ju nekk fii ma wax ko barki Cheikh Ahmadou Bamba billahi wallahi ta Youssou Ndoye yónnee ma ceeb ak diwlin ma yóbbu ko foofu. Youssou Ndoye yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ay loxoom wér yàlla na ay tànkam wér. amiin Youssou Ndoye maa ngi koy nuyu di nuyu sama waaje ca Makkatal Muharram Ibrahima Diop. Kajoor maa ngi koy ziar Kajoor production maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw Makan tam ma nga màkk ñoo ngi koy ziar ñoo ngi ziar ñëpp lu fa waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu. Makan dégg naa jàppale bokk na ci ñi jàppale la nga gën. kan non Makan vraiment mention spéciale moo njëkk a def effort yëkkati 1 million 500 ñoo ngi ko ci gër at kii tamit nu mu tudd kii sëriñ bi kii sa Masila Diop. Masila Diop moom it ma tamit wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci gërëm bu baax Masila am na lu mu ci def képp ku ci dugal sa dërëm ci la dëgg di gërëm Bekaay Mbaye bu baax ak Modou Mbaye vraiment geste bi ñu def Bekaay Mbaye ñu ngi koy gërëm li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal Bekaay Mbaye ak doomam Modou Mbaye yàlla na ni yàlla jàppale li mu bëgg ñoo xam yàlla na ko yàlla defal voilà képp ku jàppale Lac de Guiers gërëm naa la sant naa la Lac de Guiers nañ ko jàppale te yàlla tax di ñaanal papaam da koy yàq yàlla na ko yàlla may xolu muñ keroog ba ma nee fa laa fekk papaam merci waaw ak rakam suma yaram dafa daw suma yaram su ma fa duggaatee du baax sama yaram dafa daw nan jàppale Lac de Guiers te yàlla tax Mame Boye Diao na ko jàppale Mame Boye Diao xaw ma noo mën lu seen leen diggante lan moo ci nekk waaye jàppale Lac de Guiers te yàlla Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.